أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen baalu xaq di leen ko baal di sàkku ci yàlla mi am jéggal yàlla ñu buur bi boole jéggal te nangu ñu suñu jaamu yàlla ñoo ngi leen di nuyuwaat tey fii ci Àll bi TV ci seen naafila guddi juróom-benneel bi tey seen naafila guddi juróom-benneel li leen indil ci naafila mooy ñaari rakka bu nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon qul huwallahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak benn tey loolu moo nekk seen naafila soo paree nag foofu place ñaanukaay la loo fa ñaan yàlla subhanahu wa taala dina la ko jégal kon loolu moo nekkoon seen naafila tey ci guddi juróom-benneel bi mooy ñaari rakka bu nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn loolu la leen indil tey ci Àll bi TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سبحان